tàbbee suruqu ñu dëjël ko dëjëm ba fi diine yi wañax dëkk bëx di bax ñafi woon gumba tëx ku ne dak ko boroxam ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatu dënam mani noppee fi war ndax lësa mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam fu fi lëg macca tol fii coya defo bu dogal fu fi jullit di tal julli war koo gërëm Madu Bamba di mbër jàpp nasran si tër te génneewul gofar lile rek doy na ndam mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm. Sëriñ Xamsatu mi moom Cheikh Abdoul Ahad moom Xaadimu Rasuul képp ku dëkk ci Touba xam nga tey jii taxawaay bi nga xam ne am na ci jabootuk Cheikh Abdoul Ahad te moom mii yor ca waar woo xam ne kenn du ko ca wuutu te mbokk ci waar yi gën a rëy te waxtu wi jot nga xam ne amoon na ngant lu wér man jàpp ma woon ni dana mën a teew ci bis bi rawatina ci waxtu wi waaye mu bett na nag mbettu mbette ñëw ànd ak nun bis bi sëriñ bi noo ngi lay sant cant goo xam ne ci sunu xol lañ ko tibbe te jële gërëm bis bii dañu ko woote te benn àll rek la am muy dañoo am maam mu tudd sëriñ Moor Wuli Baas bàyyi ko woon ca Makka Baas fekki sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul ca jamono ba mu jafee loole nag lam fay góobe ci ngërëm ak ci ay jëf waxtu wu nekk fàttaliku gi ñu ngi ko teg rek ci tilka athaaruna tadullu alayna fansuru baadana ila al athaari nit yàlla yi bu ñuy waaj a génn adduna seen lisaanu xaal li muy wax mooy sunuy jeexital a ngoog bu ngeen ko toppee rek da ngeen daj sunu jëmm loo seen fi barab ren ba déwénte ba wowu fa sëñ Tuubaa ko fa bàyyi waaye lu sëñ Tuubaa sañcul day gent ak lu mu mën a doon lu sëñ Tuubaa sañcul day gent mooy ñàkk barke sëñ bi nag lu mu sañc du gent mukk lu mu samp du daanu mukk lu mu saxal dara du ci yàqu kon nag na nga yëg ni fii nga ñëw bi nga tàbbee ci barab bi ay taalu bi nga fekk saa yoo fi génnee ku fi gën a jegewaat sëñ Tuubaa di sëriñ ñi ci des ñëpp di taalu bi noonu rek la barab bii dox fii nga toog nag yow lañ fiy xoole sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga ñaanal nu liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul suñ borom defal nu ci tawfiq te ñaanal sunu xalifa bii di sëñ Murtada Baas nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot ji ñaanal sunu waajur yee di sëriñ Ndongo Baas ak sëñ Muudu Baas ak sëñ Ismaïla Baas sunu borom sàmm leen aar leen dolli seen tawfiq dolli seen sutura te ñaanal mbooloo mépp nag ñaanal mbooloo mépp du ñu ñemee guddal kàddu yi waxtu wi xat na soxna Daba Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad sa mbokk mu ngi ci biir yaakaar naa sax mu ngi bëgg a génn ànd ak sëñ Seexuna mii ñoom itam ñu jóge ci barab jamono ji xat lool ñu def directement fii kon noo ngi leen di beral seen cantu bopp donte egseegun ci léegi lañ ci bëggoon agsi waaye di leen beral seen i ngërëm itam waaye kilifa yu tedd yëpp a ngi fi sëriñ Fallu Mbàkke moom sëñ atee xam sëñ Fallu agsi na moom daa bokk ci ñeen tudde bis bi moom itam di borom taxawaay bu mag moom lañ ci jiital moo fi jëkk a teew kon nag dañuy fab kàddu gi jox la ko nga dolli bokki taalibe yi daaru sama ngi nii caawee na ngi nii xur wi ñëpp a ngi nii waaye njaboot gi it ñëpp a ngi nii bàyyi ko fépp barab bii nu nekk fenn fu nekk nit bàyyi ko na fa ci buntu kër yi sëñ Tuubaa yëpp buntu kër bu ci nekk am na ku fa toog ku toog fii ci jotaay bi koo xam ne nii foofu la bokk kon day mel ni njabooti sëñ Tuubaa yi buntu kër yëpp la ci ëpp daje na ci barab bi kon incha allah noo ngi sant bu baax kàddu yooyu lañ mëntu na ñàkk a yëkkati santal la suñu bopp gërëmal la suñu bopp incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Ahmadou Bass ñu ngi lay nuyu yaag sa bokk yi fi nekk yëpp tàmbalee ko ci sëñ Mourtada mi nga wax léegi muy xalifa bi ñu ngi koy nuyu bu baax di leen jotali suñu cant ak suñuy ngërëm ak suñuy ñaan di am mbégte nag ci yëkkati gi ñu yëkkati suñu tànk ñëw ko fii ni nga ko waxee léegi rek Darou Sow
ak caaween ak dëkk yi si ak moom yëpp barab bi si ak moom yëpp nit ñu baax ñoo fi dëkk nit yi alxuraan ñoo fi dëkk amoon cër ci seen borom sëñ bi ñëw tëbb leen dolli leen ñu xam la leen sëñ bi defal nag te fàttewuñ ko waaye di ko dund ba nëgëni di ñaan kon loola yàlla sax te lépp lu mu dale ci alxuraan dale ko ci dëkk bi ngeen jot ci seen njaboot gépp jot ci tamit ña nekk barsàq jot ci ñu ñëwagul tam war a ñëw jot ci sëñ Ahmadou Bax ñu ngi lay sant bu baax ndax li nga métier muy jàng ak jàngale mooy li gën ci métier yi ci adduna yëpp alxuraan moo ci gën a tedd ndax suñu borom la jóge ci lay dellu kon nag boo ko defee sab tool mu di ci xëy nga di ci gont ku sëñ Tuubaa ñor wala dëkk bi ñor la war na laa fekk fii nga ne sagal la sant la xam ne yaa ngi ci toolu sëñ bi di bay yàlla na mbay mi yàgg te rafet yemoo ci loolu rek jàng ak jàngale waaye da ngay yare di yeete ci say kàddu yi may dégg yaakaar naa kàddu yi sax moo tax ma xam la ndax yeete gi ngay yeete dama koy déglu bu baax a baax muy loo xam ne mën na si cee jànge lu ne day yar nit ñi ku bëgg a jub mën na laa jubal ku dëngoo itam mën na laa jubanti kon nag te loolu mooy bëggu sëñ bi daa dem ba ci àll bi foo kenn nekkut kenn moomu ko mu beru dëkk fa tànnu njabootam ñëm fa dëkkal mu rax boobu nag tax ñi xamul ak ñay xool lu ñaaw di gis loola jàpp ne dëkk bi lépp na la mel waaye ñu baax a ngi fi ñu bëgg ñu baax a ngi fi yow nag te léegi ñi ngi toroxal sëñ daara yi di toroxal dongay daara yi yooyu itam yaa ngi koy reeteet tey lu am solo la loo bëgg a nekk ab sëñ da ngay nangoo nekk taalibeem te lu fi taxaw daaraa ko taxaw Sëriñ Tuubaa ak ñi sos tariixa yi ci daar lañ génne te tariixa yi booba léegi mu ngi yokk biñu amee indépendance léegi 60 rek la ñi fi jaar ci président bari na waaye taxaguñ leen lu taxaw ñàkk gañ taxaw ñàkk lu taxaw nag moo tax ñu ind daara di ko xeex waaye la yàlla waxoon rek la axli ban ana warus li lu yàgg combat bi am yàlla ko yonentam ñooy daal te li ñuy jéem a fay noorullahi la bi afahim te mënuñu koo fay kon nag yow yaa ngi dekkal taal bi waa ñi nga dëkkal ñi ngi dekkal taal bi loolu ngeen di dekkal nag te yàlla rek tax ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa yàlla leen féete fépp lu ngeen ci fas yàlla na ngeen ko am ku ngeen ci bëgg a faj yàlla nañ ci faj ndax huwa sifaa min kulli daa kon yàlla nu yàlla saafara feebar yépp te dimbale na nag ñu doon dëgg-dëgg taalibe bi Sëriñ Tuubaa yu dégg sëñ bi mën koo dund ci murit dee ci dekk ci làq nga demul sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf maa ngi jégg waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad na ñëpp tàllal te wax amin jërëjëf Mbàkke sa jataay bi boo teewoon rek Mbàkke tey katuwoo kàddu doyoon na sëkk lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul qarawayni ahmadu lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul qarawayni ahmadu yuhinnuni ala thawabi samadu bijaayi xayril xalqi ni'mal jayidu arsala xayral xaalamin al ahadu ni'mal ilahu lakramul muwadu lillahi amudun ma dhukurin yaqludu dawama mulkina fi'in yanfaridu la qitabi hamidan wa yunjidu ala alladhi bi indina naqidu baax di sant sun jàmbaar ja Serigne Mor Bass di sant jàmbaari Serigne Touba ja Serigne Mbaye Bass di yëkkati ay kaddu ci turu Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne mooy bopp njaboot gi di xalifaab Serigne Mbaye Bass waaye di jaarale kaddu yooyu nag ci Serigne Ahmadou mi nga xam ne moom moo woote moo tax ñu fi daje fi mu wooteel it maamam ju tedd ja mooy Serigne Mor Wali Bass ci daje gu mu daje woon ak Seexul Xadim la fa mag ñëpp doon wut mu wute ko fa la fa mag ñëpp amee woon mu amee ko fa loolee di law ba ci sëtam ñuy woote bis di sant Sëñ Tuubaa ci defar gi mu ñu ko defaral
di ko santle sëñ Tuubaa te di ko sant loolu mooy yillaay woote bi kon ñu dégge ko noonu sëriñ Ahmadu wax ne mbooleem ñi nga xam ne sama borom dogal nañu seqi ay jéego ñëw fii nee na coono yiñ ci daj yépp nee na mi ngi koy jéggulu yaakaar yi am ba ñëw itam yàlla bu yaakaar yi tas yéene ji am ba fekk si ko it yàlla na ko yàlla mottali sëriñ Ahmadu ne mbooleem kilifa yi fi ñëw mi ngi leen di siyaar bu baax di ci jiital sëriñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad bu ñuy wooteel nag sëñ Tuubaa di wooteel murit bu liggéeyal sëñ Tuubaa ba mu gërëm ko doomi Cheikh Abdoul Ahad ñëw loolu doy na seede kon Cheikh Amsatu ñu ngi koy jéggulu coono yi di ñaan yan bii mu yor ak liggéey bi mu fas yéenee liggéeyal maamam Cheikhul Khadim liggéeyal ko waajuram mu tedd wa Cheikh Abdoul Ahad yàlla na ko saa borom sàmm ba matale ko di nuyu bu baax a baax sëriñ Seexuna moom sëriñ Amsatu moom borom Daarul Muxti képp ku wooteel sëñ Tuubaa borom daaru war na caa doy seede kon ñu ngi koy siyaar bu baax sëriñ Ahmadu nee na di jéggulu coono yi di siyaar bu baax a baax sëriñ Fallu Mbakke Atiix sëriñ Fallu moom sëñ Atiix moom sëñ Fallu moom Seexul Xadim sëriñ Ahmadu tudde ko bis bi muy koo xam ne seen diggante ñoom ñaar yàgg na lool lépp rafet ñu ànd rek ngir sëñ Tuubaa mu tudde ko bis bi ngir sëñ Tuubaa mu ñëw wuy si ko ngir sëñ Tuubaa sëñ Fallu sëñ Ahmadu nee na mi ngi lay sant bu baax te di la dalal jàmm tey jéggalu coono yi di gërëm bu baax a baax sëriñ Moustapha Lo mii nga xam ne moo fi teewal sunu jàmbaar ja ku tedd ka jàmbaari lislaam ja mbërum Cheikh Moustapha muy Cheikh Moustapha al Karim di ñaan mu yàgg fi lool te wér la sëñ Mbay Jaxate waxoon maamam ja daf koo dal sëñ Mbay Jaxate waxoon na sëñ Moodu Moustapha ne ko yow Moustapha gërëmal ndax yàlla fàttewu la te fàttewoo ko yow it ndam yépp topp na la ba yàlla xàttee ñu fab mbir yépp jox la ba tey taxul nga soppi ko aslëf kenn jëppiwu la bokki jullit yi bokki dëkkandoo yi sëriñ su tedd si nga xam ne ñoo nekk ci biir jotaay bi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam te di leen siyaare bu baax te di leen balu xaq te di leen bal xaq te di leen jéggulu te di leen jéggal di jéggulu itam taxaw gi ñu taxaw tiim leen kàddu gi ñuy yëkkati itam ci seen kanam ngeen di ko dégg ñoo ngi koy tuub te di ko jégglu bu baax a baax waaye ñu ngi leen di nuyu ci turu soxnaa mi si lu ndongal sëriñ Souhaïbou bi mee toog ñu gën koo xamee ci soxnaa mi si lu ndongal sëriñ Souhaïbou ni ko mbokk mi waxee di bàyyi fàllub soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso waaye di liggéey kaanub sëriñ Tuubaa si Ahmad al Xadim ñu ko dàkkante la ci murid saadix loolu itam mooy li nga xam ne moo ko tàbbil ci biir jotaay bii nga xam ne jotaayu baax la ndax sëñ Ahmadu mii boo xamee soxnaa mi sill ci liggéey sëñ Tuubaa la ko xamee ba tax itam mu boole ko ci yiw wi moo waral itam mu ànd ak ñi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal ci liggéeyu sëñ Tuubaa di fédération Touba Porokhane Xidmatul Xadim nga xam ne ñoom ngeen seen nee ñu toog seenu déguisement doon bula blanc ñu ànd ci ak ay góor ci lenn ci ay jigéen yoo xam ne si ñoo ànd ñëw wuy si ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la sëñ Ahmadu woote soxna si neen xolam sedd na baax ci ni mu fekkee bis bi sedd gi itam li ko waral moo di ne xamoon na bu baax sëñ Ahmadu xamoon na ko ci njàmbaar xamoon na ko ci alxuraan xamoon na ko ci bind ay taalif xamoon na ko ci ay way waaye itam nag daa mel ne liggéey bi da ca wuy si ñaar ngir fi mu bokk waaye itam nag lu rëy li nga xam ne def na ko ci bi nga xamee ne ñi nga xam ne ñooy xale yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñenn ñi demoon Dubaay ñenn ñi nekkoon Dakar ñenn ñi nekkoon Côte d'Ivoire
kum ci man di doon mu boole lépp tënk ko ci ay way ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax ne nañ ko ubbil waxukaay yi mu wax ko ba ñëpp dégg ko kon nee na lu ko bu ko boolee ca lii nee na kon dafay mel ne ak laxasaayam war na koo takkaat ba mu gën a dëgëraat xam ne kon waxi sëñ Mountakha joojee kon moom ma nga ca biir ndax sëñ moo waxoon nañ ko ubbil jotaay bi waxal ko boppam ñëpp dégg ko kon bu woote waate lii boole ko ci biir bokk ci ñim ko darajaale kon moom da koy sant yàlla wax ne alhamdulilahi rabbil alamin dafa mel ne kon ab liggéeyam mi ngi dox nee na ñëw gi itam ñëw cant rek la ak itam ñu boole ko ci lu baax mu ñëw wuy si waaye nee na bu doon ci yeneen i bis itam mën naa yeble ndax ñi nga xam ne ñoo fi teew ci ay bokki soxna ñoom ñëpp kum ci yebaloon mën naa teewee bis bii nii waaye nag diggante ak sëñ Amadou mii day lu rafet loo xam ne kenn ku nekk kum ca woo war ngaa mën a wuy si ndaw la waaye nag jàmbaaram ak pastéefam ak nangoo mën na koo may lu ne moo war itam bi muy ñëw na ci aw turu boppam mi ngi ko tuddee waaye ñëw na nag ci turu ay sëriñam di Cheikh Mouhamadoul Mourtada ibnu Serigne Souhaïbou ak Cheikh Mouhamadoul Amine Bara ibnu Serigne Souhaïbou ñoo ko waajal ñoo ànd ak moom gunge ko wëlbati ko boole ak seeni taalibe yëkkati seenu warukaay itam jox ko ne ko demal wuji ca bis boobee noonu suñ Mourtada moom daa wax ne bu mënoon a génn mooy ñëwal boppam Cheikh Mouhamadoul Amine nag daa génn waaye itam nag dafay mel ne jëmmi seen waajur bi bu teewee mel ne na teewal nañ ko sëñ Ahmadou soxna seen xolam sedd na bu baax donte tey jii nii xat na lool ci ay yitteem waaye nag bis bi jaral na ko génn nee na mi ngi ñaan ci yàlla di ñaan ci suñu son yi mi nga xam amul lu dul moom bis bi yàlla na nga ko yàgg a woote taalibe yàgg cee teew nga def ko ay at yu bare bare te kenn bañ a manqué yàgg mbooleem ñi nga xam ñoom ko seqal ñëpp ndax mel na ne am na ñoo xam si ni ñoo la ca manqué fuuf waaye nag yow la yàlla dogal itam nag naal bii nga naal ko di ko woote at yu bare bari te at mu jot tam nga yëgal ko waaye tey jii itam nag nga boole ko ci ñi nga xam ne si ni ñoom lañ ko tuddee kon nee na xolam sedd na bëgg na bu baax nee na daay ñëw ngir ñaan si ci jotaay bi ngir ñaan si ci bis bi barkeelu waale ci bis bi nee na mi ngi lay ñaanal te sàkku si yow ñaaw kon lépp loo xam ne si ni dëng na ci nañ xam ne ci man mi mu doon wax loola loj jaglu nañu sant ko sunu borom subhanahu wa taala noo ngi tub tey jéglu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Ahmadou loolu day bi mu jibee rek bi mu daanoo la sëriñ Mountakha ni nañ la ubbi rajo yi ak télé yi ak waxukaay yi nga yaatal liggéeyub sëriñ Touba ci daaray alxuraan kon noo ngi ci barkeeloo ci bis bii. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi wa akrami almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xayri xadimihi ahmad ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki taalibe yi fi teew yépp noo ngi leen di nuyoo bu kawe di leen jottali nuyoo ak cant ak ngërëm yi kin bàyyi koo fi moom muy sunu lépp di Cheikh Moustapha Mouhamed Mbacké mi ngi jottali ay nuyoom ci ñëpp ak i cantam ak i ngërëmam jëmale ko ci mboolem njaboot gi yëpp waaye nag tàmbalee ko ci njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ci suba ba léegi ñu ngi jaabante di dem ak a dikk ñin fi fekk ak ñi nga xam ne jëkk nuy ñëw nañ ba yeeku te ñëpp di njabootu Serigne Touba ñooñu yëpp ñu ngi leen di jottali nuyoo Cheikh Moustapha Mohamed ndax li ëpp ci kàddu yim nu jottali loo ñaare daf ci jiital loolu tax dinu xamal nenu saa su ne moom mi ngi yéene ak a ñaan képp koo xam ne yaa ngi Sëñ Tuubaa daal teg fi barab am ñum la booleel yàlla na la Sëñ Tuubaa taxawu ba nga am ca ndam yaa képp ko ànd ak liggéey bi loolu neen daf ko ñaan saa su ne kon nu mel ne mi ngi ko ñaanal bokk yi di ko ñaanal ñi fi teew ñëpp noo ngi nuyu sëñ Mourtada Baas mii sunu soppe sunu xarit sunu wëllëre bëgg sëriñ bi lool di nuyu njabootu mbooleem suñ maam ju tëdd ja sëñ Mabey ji ak njabootu sëñ Moor ñoo ngi leen di siyaare bu baax di siyaare njabootu sëñ am sa tutam di nuyu sa bay sëñ Mbàkke gi ak njaboot jëpp moom mi nga xam ne
moom la Cheikh Moussa teg liggéey bépp ci loxoom. kon sëriñ bi nee na sëñ Ahmadou mi ngi lay nuyu bu baax waaye liñ ciy jëkk seer rek mooy moom amul sikk sàkk ci ne barab bi barabam. ñaareel bi it ñim fi fekk it amul sikk sàkk ci ne ñooñama. ñetteel bi it amul sikk sàkk ci ne lu ñu fi def moom lañ ko defal. barab bi barabama ñi fi nekk ñooñama lu ñu fi def moom lañ ko defal. kon xolam sedd na ci ndaje mi lool mi ngi ñaan sunu boroom barkeb sëñ Touba barkeb Cheikh Moustapha al Karim yal na nu sëñ Touba nangul lépp. fii nag day barabu sëriñ Moudou Moustapha boo xam ne ci cosaan la woon tàmbalee ca sëriñ Touba ba ak si tey jii may bañ mu gudd lool waaye ci tënk daal barabu sëriñ Moudou Moustapha la bu wér. fu ñu ne barabu sëriñ Moudou Moustapha la nag bu kenn sikk sàkk ci ne bu foofu barabu sëriñ Touba la. wax nañ ne bis sëriñ bi nee na ko Mouhamadou Moustapha mbaa xam nga ne sa xel mi loo doyate sa xel mi rek loola saa ndigal la waaw loolu ma soo wax loolu Mouhamadou Moustapha mbaa xam nga ne loo doyate sa xel mi loola saa ndigal la waaw nga xam ne lu ne ci xelam rek suñ toog ko digal loolu lu yéeme la loolu moo tax mu liggéeyal ko liggéey bu tedd bi mu ko liggéeyal ci léppi sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam lu kawe. kon noo ngi sant ci woo gi nga nu fi woo yëgal gi nga fi yëgal ak defal gi nga ko defal sëriñ bi defal gi nga ko defal sëñ Tuubaa waaye nag ci loolu lépp nuy ñaan ki fi nekkal sëñ Tuubaa di as Cheikh Mouhamadul Mountakha yal na ko sëñ Tuubaa féete fépp ci barkeb sëñ Tuubaa ndax moom Cheikh Moustapha Mohamed mii nga xam ne mooy suñu jëwri nun ñëpp mook sëñ Mountakha seen diggante àgg na foo xam ne neexut a wax waaw neexut a wax de loolu doy na war gis ngeen bañ na ko ba ci koor gi sax li ci ëpp fa moom la koy defee fa njaareem la ko daa defee donte sëñ baa ngi fii sax di fi wari Tuubaa léegi sax moom teewut dañuy ànd dem nekkal ko njaareem ba wooree fa ba toogaat fay fan door a ñëw kon loolu firnde la ci kon li mu wax ne barabu sëñ Tuubaa la barabu Cheikh Moustapha la loolu firnde yi sëñ Mountakha firndeel na ko ba ci kaddu yi ma dégg léegi te déggoo naa ko bu yàgg firnde la tey ci Cheikh Moustapha Mohamed am na bis mu yónni ma ci moom Cheikh Moustapha Mohamed yónni ma ci moom te boobu guddi na lool ba ma àggee ba gis ko ba wax la lañ ma wax loo jébbali lañ ma doon jébbali loo boobu guddi na keroog sun xel gën naa dalaat lool ndax keroog sëñ Mountakha day dafa maa wax ne mat moom Cheikh Moustapha moom it day pas-pasab sëñ Touba ak a yëkkatiku te kawe waaw pas-pasab ji sëñ Touba ak a yëkkatiku te kawe waaye xamalal ma ko ne ko man de baa xamee ca moom loola yàgg na lool waaye nag ci li ma sëñ Touba jox am na foofu baa ko fa dugalee yàgg na wallahi al asim